musiba mbaaba kuma am na de termine yéene kaay ne musiba ba day waaw ca caaroy géej la amee allahu akbar benn njaboot goo xam ne day ca biir géej ga la ñu des Malick Ndiaye mi la toll ci juróom fukki at ak juróom-ñeent waaw dama ne la moog doomam jadi taawam bale di Limaamu Ndiaye fanweeri at ak juróom-ñeent dama ne la ca géej ga la ñu des allahu akbar te néew baay ba day ci ngor la ñu ko gisee démb daal di koy suul kon démb lu tolloo juróom benn ci ay nappkat day nee na ñu may réer ca biir gox ba yéeni kaay dee média gi ne gis nga Sénégal gi lée waaw lu tolloo téeméer ak juróom fukki ci ay nappkat day at bu ne ñooy dee ca biir ndox ma allahu akbar la ilaha illallah libération yéeni kaay ne gaal ga day xootu gaal ya waaw ca Wakaam gële lañ ko faree ay nappkat a ko def waaw Moustapha Diop mi nga xam ne daa bokk nag ci kuréel gi njaboote kon nappkatu cosaan yi lée nee na gis nga jën ci boppam moo amatul ci biir géej gi la sabab lu ni mel nag mooy bateau yi nga xam ne ñooy jóge ca bitim réew gële léegi nag nappkat yi dañuy dem ca biir géej gi fa gën a xóot looloo jur musiba bi waaw Sud Quotidien gis nga signature yi nga xam ne nguuru Sénégal gi daal dina koy signé nag ay Union européenne gi lée waaw looloo tax ba koom-koom bi nga xam ne moo nekk ci biir ndox mi day dematul dikkatul dee na yàgg na ay dégâts collatéraux la def de ca jamono joo xam ne nag suñu nappkat yaa ngi dee Direct News ne ca jamono jooje pharmacie tamit ña ngay dee maar di taali waaw man nga ma sa gisee ay arrêté yoo xam ne ñoo ëpp doole kon ay décret waaw dama ne la seen war lool sénégalais tamit la ñuy dund kon ci wàllum démocratie mi te noonu lool ubbil source nañu Sénégal day moomatul boppam de maar di taali bu ñu sukkandikoo ci rapport boo xam ne day Freedom House waaw ci lu jëm ci wàllum liberté ak démocratie googe ci diwaanu Afrique réew mi quotidien ne classement ba day waaw dama ne la Sénégal moomatul boppam le quotidien yéene kaay ne Sénégal kay génn na ci fukki réew yi nga xam ne kon ñoo doon tiitaru le témoin yéene kaay ne te moo ni gis nga lu yàggul waaw Sénégal royu kaay la woon fii ci diwaanu Afrique day ci lu jëm ni ci wàllum liberté ak démocratie waaye tey jilee waaw ña nga ca juróom-ñaar fukkeel jàpp juróom-ñetti fukkeel ak juróom-benn ci ay place la ilaha illallah Dakar Times de xam nga loolee li ko gën a jur mooy wàllum góor jigéen gi lée LGBT yi waaw ñàkkaloo na ay point Sénégal de parce que nag lu jëm si seen wàllum ak yelleef nee nañ dañ leen a toppatoowul góor ñiy sëy seen biir jigéen ñiy sëy seen biir ak ñeneen ca digg ba waaw doy na waar ca jamono jooje enquête yéene kaay nee na atu politique bi de ma ngay jax nag dëggantaan parce que waa Benno Bokk Yaakaar ña ngay rey seen bopp ko góorgóorlu ngir mën a dellu soit coowal suite ba te gilée moo daal di yee opposition ba waa M2D ñooñu moom léegi ñooy organisation bi nga xam ne nag ñooy star ñoom Cheikh Tidiane Dièye dama ne la ñooy star yi kay ci jamono jilee Karim Wade day waaw daal di ne yónnee lu tolloo fukk ak juróom benn ci ay oto yi ngan ay 8-8 ba muy 16 waa PDS ngir ñu amal seenu tournée ñëf ku mënul boobu lu yàqu yow léegi ko yéene kaa ne Macky Sall day waaw moom lancé waat na dialogue national ba laa la wax ñaari weer la may gaay yi ngir ñu yeggali kon liggéey ba yéene kaa gi ne waa PUR waaw nee nañu professeur Issa Sall na leen delloo poste député ba laa la wax maar day taali waaw parce que parti wu Moustapha Sy mi njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty waaw daal di nañuy bind lettre nag Moustapha Niasse ngir professeur Issa Sall delloo leen poste député bi la ñoom waa PUR Déthié Fall mbaa loolu du ko dal maar day taali Le Soleil yéene kaa ne parce que Déthié Fall day créé parti politique am laa la wax le 28 la dimanche bii di ñëw waaw Déthié Fall kay bàyyi na Idrissa Seck Sow ba mu demee ca mburu la ko Déthié bàyyi exclusif yéene kaa ne Abdou Diaw tamit day bàyyi na Ousmane Sonko mi lé waaw parce que waa ji day nee na gis nga réew mi du tàkk ngir wàllum góor ak jigéen laa la wax booy benn ñaar te gis nga deuxième vague boobee Ousmane Sonko di wax du am ci mim réew parce que comprendre ni lañ lépp léegi nu mu demee laa la wax critique yéene kaa ne Ousmane Sonko day waaw la ko gars yi doon waajal beneen complot daal dina koy feeñal nag laa la wax wàllum terrorisme maar di Italie waaw loolu la gars yi doon préparé waa nguur gi moo tax parti Pastef fa day ñoom moom xam nañ xel ne kii ñu jàkkaar loolu di Macky Sall du leen may dara ba dara booloo jeex laa la wax te yéenewu leen jàmm looloo tax nag ba Ousmane Sonko ne dana liggéey ku ne ba mu des Macky Sall mi lee ak waa këram 24 heures yéene kaa ne gis nga coow li dox ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak waa Pastef waaw xare ba dara la du sedd de déedéet te gis nga ñi nga xam ne sax ay observateur lañu waaw nee nañ gis nga président Macky Sall mi lee bàyyiwul de Macky Sall bàyyiwul benn yoon laa la wax parce que Olof Njaay nag nee na lu dee ci mbuum des ca leese ko yéene kaa ne waaye xoolal ma manifestation yi bañ commencé ba léegi ni lée ministres yi directeurs généraux yi daw làqatu ji léegi nag ñi ngi commencé génn ndànk ci seen ruq yi ñu làqatu woon ñoom ministre Macky Sall yi ak DG laas man kay maa lay expliquer nag ñii ànd ak Macky Sall ni ñuy yàqalee seen leader bi la di Macky mar di tali waaw ci ay wax yu ñaaw wax yoo xam ne mën naa taalug réew ak communication bu bon xoolal li Aliou Dembourou Sow wax su Ousmane Sonko bëggee xeex dana ko am xoolal maître Malick Sall li mu wax nee na xale yi nga xam ne ñoo dee ci manifestation ñu ci gën a bëri yëpp ci Ndakaaru Ndiaye Diop ci la ñi ànd ak Ousmane Sonko leen rey Allahu akbar la ilaha illallah laaste
xam nga ni ñii dañuy yàqal Macky Sall de looloo tax nag ba Macky Sall kontaanul ci ñoom benn yoon ni ñu séeree coowal Adji Sarr gi lée Macky Sall kontaanul ci déedéet waaye tamit lam leen dénk ngir ñu liggéey ko Macky Sall kontaanul ci ñoom de déedéet 24 heures yéene kaa ne moo tax it maître Malick Sall ministre de la justice waaw waa Pastef yekk nañ ko lu mel ni xeme la tee mooy yéene kaa ne waaye xoolal ma ñoom Farba Ngom yi nga xam ne kon dañoo dem ba ci diwaanu Fuuta gale ne foofu la ñuy fayoo ji dóor yi ñu leen dóor te manifestation yi doon am ci Ndakaaru njaay jël Jóob ak ca bët Saalumu réew ma Ziguinchor ak la ko wër ñoom ñu dem ca diwaanu Fuuta gale moo tax it waa Fuuta nee nañ leen du fii Fuuta Tampi Fuuta Fatick Fuuta Fuuti exclusive yéene kaa ne mouvement yéegi Fuuta nee nañu troisième vague corona bi daal gis nga su amaatee ca Fuuta googe ginnaaw yàlla ñoom Farba Ngom ko fi indi ndax seen meeting mi nga xam ne kon doon nañ ko amal barki démboo Njaay source aane benn délégation xalif général murit yi day ci Ndakaaru njaay jël Jóob tey ji lekkoon ci talaata ji ngir dajee ak waa front de résistance nationale ba waaye xaalis sañ cay xeeñ de Serigne Bass Porokhane waaw normalement waroon naa bokk ca réunion boobee ak segu juróom fukki millions laa la wax la ñu dimbalee njabootu ñi loru maanaam ci kaw gàttal mars 2020 ak mars 2021 Serigne Mountakha Mbacké day lu tolloo ñeenti téeméer ak juróom fukk kon ci ay millions génnee na ko ngir dimbali kon askan wi lée œuvre sociale ñaari téeméeri millions ci xeexu corona bi téeméeri millions ngir jàppale ko jumaa ci yoon bële téeméeri millions ngir jaaykat yéene ca marché Ocass ca Touba cay Mbacké Balaye termine yéene kaa ne Guy Marius Sagna Assane Diouf Clédor Sène waaw bàyyib naka ndiku di liberté provisoire tey mbir maa nga ca taabalu atekat ba libération yéene kaa ne déglu ba ñu war a déglu ñoom Guy Marius Sagna googee ak ñama àndal démb day waaw atekat yéene ca 3e ak 8e cabinet ñoo remplacé doyen des juges Samba Sall parce que nee nañ Samba Sall mi lée yaram bi daa sutante lu ëpp semaine a ngi nii le kon mu feebar bay di sëy day meeru njaareem Limaamu Laay ci la solo yéene kaay waaw ci lu jëm nag ci wàllum fi nekk ci biir réew mi lée nee na yéen seen yi loolee digalu ma leen ko de te jàppale ne nag gis nga pétrole bi gaz bi day am ñoo xam ni kon ci wàllum jafe-jafe yooyee la ñuy jéem a làqu ngir mën a cëru kon ci pétrole bi gaz bi lal ko ci ay wàllum fitna bay di sëy wax lii waaw cay meeru njaareem Limaamu Laay waaye bay di sëy nag ak loo wax te waxoo ni ki yor pétrole bi tam na ko leeral wax ja des na parce que suul gaz du ko tere xeeñ te 3e mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal bismillah